أعظم خداع عند العذاب المفلح képp ku ko màggal guddi gi kenn du ko xisaab te ñàkk a xisaab nit ki rek day wane ne ak maanaam ak texe ndax xisaab mooy bu ñu àggee yow na xeyaam nit ki lépp lu nekk woon ci àdduna ñu réglé ko lu ci awul yoon ñu teg ko ci yoon lépp loo xam ne amoon na ko ñu xool fu mu ko jëlee woon ak fu mu ko jugal lépp ñu leer la ko te yow yaakaar naa dana néew ko ci mucc bu ànd ak ndimbalu suñu borom ak yërmande lépp loo xam ne moo lay musal ci xisaab jooje xam nga ne loolu lu rëy la mu ne la fa kullu man qad hadara mawlida afdalil wara mu'azzaman mubashira bi sukkarin aw lahan fa innahu qad zahira bima yudimu al-bushara wala yulaqi darara yawma ijtima'il umami mu ne képp koo xam ne teewee ne guddi gi yonte bi màggal ko képp koo xam ne teewee ne guddi gi màggal ko mu'azziman mubashira tey di digal ñiy màggal bi sukkarin aw laxami moo xam ne ci lu am suukar la leen di bégalee wala ci aw yàpp wala leneen lu mën a doon rek maanaam bégale gi mën naa nekk ñam bu am suukar mën naa nekk ak ndawal mën naa nekk leen bi sukkarin ci suukar aw laxami wala ak ndawal nee na lu mu ci mën a doon rek lépp loo xam daal jël nga ko de bégalee ko ñiy dundal guddi gi fa innahu qad zahira kooku dana am loo xam ne mooy saxal mbégte ci moom tey wala yulaaxi darara yawma ijtimaa'i umami bu ëllëgee yawmal qiyaama du leen benn lor benn njàqare kon nag da nga ciy déggee ne kon doonte sa benn fukki dërëm la nga def ko ci gàmmu lu am njëriñ da nga ciy déggee ne doonte benn kees mbiskit bi nga jël def ko ci gàmmu gi lu am njëriñ naka noonu togg ay ñam ak yëpp def ko ci gàmmu gi lu am njëriñ loolu waral nga gis sëñ bu mag bi noonu laa def bu gàmmu ñëwee da ngay gis muy wut ay xéewal di ko berndeel ñi dundal guddi njabootam gi ko fi wut yëpp da ngay gis ne noonu lañu mos a nekkee ba jëmmi tey kilifa yi xam yooyu yëpp da ngay gis ne noonu la ñu dundalee gàmmu ci berndeel nit ñi ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak jàng alquran ak yu ni mel moo tax mu ne fa man taxa man hayya a liman lahu qad xara a mubajjiran fa xaba a xayraati ahlil hamam képp koo xam ne dafa togg aw ñam ba mu ñor ci guddi gàmm mu jox ko ñuy jàng te it mu boole ci di màggal kooku dana am yiw ñooñ gaa yu baax la gaa yi nga xam ne gaa yu tedd la gaa yu kaawal ay yitte ak yi mbir la ñoom aman ala shay'in qara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayara nubuwahu bil fadxami wa in ala ma'in quri mawlidu xayril basari fashumi bil mutahhari yakfu kaydal moo xam guddi googu bu ñëwee rek képp koo xam ne am na loo yor te bëgg ci barke tiim ko rek nga jàng ci sunu borom dana ko barkeel mu ne tamit ki nga xam ne ndox ma ñuy teg ci fa ñuy gàmmoo képp ku ci naan loolu day laabal xolam tey da koy fegal fexem seytaane moo tax ndox yooyu ñuy teg fa ñuy gàmmoo loo bëgg-bëgg nelaw xaaral ba xël nga fexe ba barkeel day laabal sa xol ba noppi di la musal ci fexem seytaane loolu wax ci tubaab yi ko fukk ay dal moo xam te it yunawwirul qalba salaat min dalika alma bil mujab wal qalbu yuhyi duna xaab wa an shaqaa'in yahtami yunawwiru dana leeral asharaabu naan nga am xal ba xol naan gi rek day leeral sa xol te it xol bi dana dundaat ci naan gi naan ci ndox moomu ñuy dundalee gàmmu rek te it dana ko musal ci texee ihyaa'u mawlidil bashir yaxmil xiyaala wa duyóor fiihi shifaa'u liswa li kulli haadiyin amin dundal guddi yonent bi alayhi salaatu wassalaam sunu sëriñ bi nee na
day aar njaboot gi ndekete dundal guddi gi sa kër sax da lay aaral sa njaboot yoo xam ne yàlla war du yow tey day aar sa kër